taafeere njool aminata yaa donnu njool aminata tuubaa di sun madinata yaay weer wi tiim waa xarnu bi yaa neexa wayta neexa taas ngir xarnu bi amoo ci maas li dale fii ba weesu faas yow lañu jébbal xarnu bi raayow ngëneel wi yaa ko yor yaa teggi tuur ba daw ba ser ngir naaru góor ak fasu par wante wuñ ci xarnu bi mboolem si waarum wa kibaar yaa tax ñu tabbi ci saxaar ba wàcci Tuubaa ngën ji gaar noppal nga leen ci xarnu bi rubine yaa ngi wala ngaan nuy naan ni kaw farag ji naan duutunu tappaatuy sayaan jaajëf defar nga xarnu bi jumaa ji yaa ko taxawal yaa tee mu naax saay niw yaram naalam wi yàlla nanga ko matal amina war nga xarnu bi yow la Suleymaan xamaloon carrière ba doj ya fa desoon jumaa ja beyti tabaxoon moom ngay defal waa xarnu bi Daawuda bambaray misaal beytil muqaddasi la naal wuy ji boroomam ba kamaal taaw ba defal ko xarnu bi ndombay ngëneel yewoon ca maam yësatu kokki ak i ndaam nga boole ko ngëneeli daam rango amoo ci xarnu bi murid yi jox na lay hidaay tubaab yi jox la ay médaay sultaan nga boole ko wilaay yaa mën a tàggat xarnu bi